sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li'annahu lil-hudaa wan-nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru لأنه للهدى والنور جرار. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki daara ji bokki M-Media Group Nourou Darayni bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala defal nu jàmmi àddina ak àllaaxira ci bar Seexul Xadiim santa suñu borom subhanahu wa ta'ala bu baax bi mu mayee ñi dikkaat ci bis bi fas yéene taxawee suñu émission bii di zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'miniina wal mu'minaati doon émission boo xam ne yóbbulu soxna yi la ngir laayanti biir ci sunu diine li nga xam ne noonu la lislaam digal ci ñu taxaw ci waaye li nga xam ne noonu la lislaam digal ci ñu moytandiku ko rawat na taxawaayu jigéen niñ koy faral di waxe jigéen dafa nekk lu am solo loo xam ne lislaam daf ko ittewoo lool xam ne lépp sax la lislaam yi ittewoo waaye jigéen daf ci am cër bu feeñ boo xam ne mooy bokk na ci cër yi nga xam ne moom la moo gën a feeñ bokk na ci li ñu waxoon ci émission yi nga xam ne moo jàll waroom xam-xam yi wax nañ ne bokk na ci teraanga ji nga xam ne ji gën a màgg wala bokk na ci teraanga yi gën a màgg yi nga xam ne lislaam cëral na ko jigéen mooy tudde gi mu ko tudde saaru alquran karim muy sooratu nisa bokk na ci teraanga ji nga xam ne lislaam teral na ko jigéen koo fi gis muy nit ku baax ci àddina rek commencé ko ci yonent yi jigéen mooy waajuram nga ñëw ba ci nit yi yàlla yi ñëw ba ci mboolem koo xam ne am na ab cër ci àddina cër bu ràññiku rek boo xoolee jigéen mooy waajuram ñi nga xam ne noonu la ko waykat ba waxoon ginnaaw góor gu baax goo fi gis rek boo xoolee ci ginnaawam boo xoolee ca wetam di nga gis jigéen làng ak moom benn mu nekk waajuram yi nga xam ne moom moo koy gindi wala mu nekk soxnaam si nga xam ne moom moo koy gunge loolu moo tax jigéen nekk lu am solo loo xam ne am na sax ñu àgg ba ci ne góor xawta mën a ñàkk jigéen lu ko moy rek day am ci moom ak manki goo xam ne nekk na ci comme ni nga xamee ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne jigéen mooy l'école bi njëkk al ummu madrasatul banina wala nga ne madrasatul ula l'école bi nga xam ne mooy bi njëkk nga xam ne ci la mbooleem lu baax di génn mooy jigéen te woykat ba waxoon ko al ummu madrasatun isa a'dadta shu'ban tayyibal a'raq ci xasidam googu tudd al ilmu wal axlaaq ñëwoon nan wax ak yéen ci al mar'atu salihatu mandarga yi nga xam ne mooy nekk ci al mar'atu salihatu ba indi woon ci wax yi nitu yàlla ku màgg kooke ñu di ko tudde al mutawalli ash-Sha'rawi rahimahullah dafa waxoon ne na ngeen xam ne jigéen ju baax mooy ki nga xam ne day gëm yàlla nekk ab jaamukatub yàlla waaye nag di sàmm boppam di sàmm ak njabootam comme ni nga xam ne noonu la ko kilifaam te mooy boroom këram bëgg bokk na ci bunt yi nga xam ne tijjil nañ ko jigéen muy bunt yi nga xam ne yu ko mën a may aljana la moom jigéen mooy sàmm boppam waaye fexey sàmmonte ak julli juróom bi comme ni nga xam ne noonu la ko al mutawalli Sha'rawi waxe ci nekk ab jaamukatub yàlla jigéen bu nekk jaamukatub yàlla day sàmm ay julli juróomam waaye bokk na ci itam di woor weeru koor waaye itam topp ndigalal borom këram comme ni ko xadis ba waxe iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataa'at zawjaha qiila laha udxilal jannata min ayyi baabil jannati shi'ta mu ne jigéen
su jullee waxtu juróomam waaye weeru koor bu dikkee mu woor weeru koor wa waaye itam sàmm boppam waaye topp borom këram nee na su faatoo rek ñu tijjul ko bunti aljana boo ko ci soob rek mu daldi tàbbi kon nga gis ne bokk na ci bunt yi nga xam ne moo mën a may jigéen ak texe bari na lool bokk na ci buñ ci jële benn rek muy jigéen di fonk borom këram lool ci topp ko ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ca wasiya ba wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki attaqi zil ula wax ne yow jigéen bul sàkkoo topp yàlla ci lu topp sa borom kër bi nga xam ne attaqi yi nga xam ne ku ragal su borom subhanahu wa taala loolu nag buñ ko waxee bul sàkkoo topp yàlla buñ ko waxee ci loo xam ne nekkul farata ci yow waaye lépp loo xam ne jigéen farata la ci moom mu topp ci mu jëfe ko kooku du ci diglu borom këram buñ ko waxee mooy li nga xam ne ay nawafil la wala li nga xam ne ay mustahabaat la loolu la wax ne bul ci suubu mukk di ci def lenn lu dul dañ ciy diisoo ak sa borom kër ba mu jox la ci ndigal masalan jigéen bu toogan ba yàgg bëgg a woor kooru ngàtt nga balaa koram googa mën a wér day tàggu borom këram ba mu jox ko ci ndigal wala bu ko joxul ndigal tam borom kër ba nekk fo sori foo xam ne du jikki bëgg ko yàquloo koram googu jigéen comme bu nekkee borom këram jikki ba yàgg mu woor sax te tàgguwul borom kër ba su ko neexee borom kër ba bu ko soxla dogloo ko koor ga te du ci am benn bàkkaar loolu mooy wala tarumi taatillahi bila taati zawjika attaqi zil ula kon li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi nga xam ne ay mustahabat la wala ay nawafil loo ci suubu rek boo nekkee si borom kër foofu nga tàggu ko ci ba mu jox la ndigal nga door ca suubu dama wax ko ne ko wal ta'lami anna jihaad niswati fi taati azwajin duna miriyati na nga xam ne jigéen di jihaati jigéen di mooy topp borom këram waaye nag na nga bàyyi xel la ma waxoon fee attaqi zil ula mooy borom kër bi nga xam ne bu ragal yàlla la wa haysuma zawatu radin an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'matin na nga xam ne jigéen di fukk borom këram gërëme suñu borom subhanahu wa taala gërëm ko waaye amma isa lam yarda anha abadan fa laysa yarda lahu anha sarmada kooku borom këram gërëmut nag yàlla du ko gërëm borom kër bi nga xam ne lépp lu mu gërëm ci jigéen mooy la suñu borom gërëm lépp lu ma xarab ci jigéen mooy la suñu borom xarab kooku borom kër boobu la ci jublu waaye du caagin borom kër bi nga xam ne da ngay nekk ci lu neexul suñu borom ci saw solin wala say waxin wala saw soppiku mu dem ba gërëm la ca kooku bu la gërëmee tam na nga xam ne saytaane moo la gërëm ci say jëf waaye du ko tax ñuy wax waaye ki nga xam ne dafa borom kër di ragal yàlla digg ragal yàlla nga xam ne du ñaax mukk ci lu neexul suñu borom du soñ mukk ci ko lu neexul suñu borom subhanahu wa ta'ala kooku loo nekk lu mu gërëm la ci rek day mel ni suñu borom moo la gërëm loolu moo taxan wax ne wa haysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati amma isa lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada mooy ne loolu buntu la buñ doon laal rek ci diggante jigéen ak borom këram comme ni nga xamee ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe ci xadis boobu bokk na ci bunt yi may jigéen aljana mooy mu topp borom këram ñu di ci indi ni ko Sëriñ Tuubaa firndeeli ci wasiya boobu nga xam ne ñu ngi ko jagleel soxna Penda Diop nga xam ne dañuy wax ne wasiya la ñeel soxna Penda Diop waaye na ngir jëfandikoo ko mën cee jëriñu amatan mboolem ñëpp rek mën nañ cee jëriñu ñu ci indi leeral googu waaye insha Allah ñëwaguñu ci jëmmi téere bi kon jamono yi jotaay yi nga xam ne moo passé ñoo ngi ci doon wax ci alamatu almaratu salihatu ñëw ba ci jigéen ji nga xam ne ñëw ba ci góor gi nga xam ne
bëgg naa wuti soxna te ëllëg mu bëgg caa am njaboot gu baax nga xam ne day takk koo xam ne almaratu salihatu la na takk jigéen ju baax ni ko alquran waxe wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi ki nga xam ne bëgg naa am njaboot gu baax na xool jigéen ju baax mu takk ko ba indi woon ci xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko waxoon indi ñeenti melokaan yi nga xam ne des na ci takk jigéen muy des na takk jigéen ngir taar des na ko takk ngir alal des na ko takk ngir aw askan waaye nag ba ci gën digg mooy nga takk jigéen ngir borom diine ñu indi woon ba waxoon ci sara boo xam ne sara woon nañ ko ci xadis boobu ba indi woon ci ay bayit yu xaw a yaatu mel ne am na luñ ci indi woon am ci itam lu des insha allah taala jotaay yi nga xam ne moo nekk suñu kanam danañ ci continuer ak yeneen ak yeneen kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek insha allah ci jotaay bi di ñaan suñu moom defal ñu ak digg ak ak toog ci barke Seex Ahmadu Xaadim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh lil Mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey